mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ba léegi rek ñu ngi ànd ak soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café fii ci résidence Xaadimu Rasuul bi xam moo janoog jumaa ji tey nag tombeeg 18e jour ci weeru koor bi gis nañ équipe café gi nekk noonu ginnaaw xam ne café gi noppi na ba na suukar yóbbu lu ëpp ci commission yi mbokki taalibe yi di ñëw di ñaan si li nga xam ne moo di café ngir yóbbu seen i kër ñu jaajëfal baax a baax sëñ Massamba mu nekk ci machine bi ak mboolem personnel bi nga xam ne yàlla dogal na ñoom la àndal sëñ Daam Café di jëwriñ ja sëñ Maam Moor xam sa dina jóge ba Mbuur mu ne agsi ànd ak ñoom ci liggéey bi Serigne Saliou Ndour ca Foundiougne ñoom ñëpp rek ñu leen jaajëfal bu baax ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi ko ànd ak soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café diir li nga xam ne moo di weeru koor gi ñu leen jaajëfal bu baax di ñaanal tawfeexul Serigne bi ba léegi rek ku ne xam ne tey jii nag moom jàmbaar yi ñoo ay mi soxna Mariam tarkalla ñëw na ànd ak teranga bu am solo indi ko soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café waaye nag daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci àll bi buñ si limee soxna Anta Fall nangal ma mën cee lii soxna Fatou Sall ak daayira yu bëree bëri fasantikoo daanaka dama na yóbbaale ñëpp ñëw nañ fi tey indi fi seen i addiyee waaye nag soxna si invité ndogu ñu ndogu ñu leen di jaajëfal baax ci acte bu am solo ba nga xam te ne ñëw nañ ànd ak soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café sécurité yi nekk noonu tarkalla waaye nag soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café nekk nii ñu koy ñaanal baax suñu borom yàggal fi loolu tamit ko wér ba li nga fa liggéey maam Serigne Touba Cheikh Massamba àgg na mu ko bëggee tarkalla bokki taalibe yi sant nañ ñu ngi xewul tey sant waaye soxna Anta Fall ngoog jóge ba nangal moom tamit teewal fi Ahlu Café Touba bu nangal ma ñëw fi ne indi fi saako suukar tarkalla ak tàndarma jébbal ko soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café waaye nag soxna si invité leen li nga xam ne moo di ndogu tey ci 18e jour ci weeru koor gi moo sunu yaay soxna Fatou Sall ñu leen jaajëfal baax ci acte bi waaye di leen jaajëfal baax ci présence bi tarkalla mbokki taalibe yi toog nii ci lal bi ci taaxirlu li nga xam ne moo di waxtu bi incha allah ngir ñu fas yéenee amal li nga xam ne moo di dog bi fii ci Touba résidence Xaadimu Rasuul bi nga xam ne moo janoog jumaa ji waaye nag ku ne xam ne ne soxna Maam Jaara Mbacké moom tamit nekk ni di jàmbaar waaye direct si soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café di yaay faalam tarkalla den ak mbokki boppam yi tarkalla soxna May Buso nekk ca wet ja moom tamit nga xam te ni ñoom ñoo jëriñu fii ci Ahlu Café Touba yokku ba sunu yaay Fat Diagne sëñ Maam Thierno Ndiaye sëriñ Naar Jenn ba ci sëñ Xaadim ak sëñ Maam Cheikh bu ñu leen limee rek dina mën a yóbbaale mboolem jëriñ di fi nekk ñoom sëñ Basiru Ndiaye Baye Fall ak gaa yëpp rek ñoom ñëpp ñu ngi ànd ak soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café diiru li nga xam ne moo di weeru koor gi ànd ak ñoom ci li nga xam ne moo di liggéey bi waaye suñ Baye Fall Mbaye nekk na doon di jàmbaar waaye mbokki taalibe yi rek di ñëw ndànk naa di toog ndax ku ne xam ne waxtu dog moom daanaka lu ci des bëreetut ba tax na minute néew moo ci des waaye nag mbokki taalibe kenn ku ne yaa ngi ñëw ndànk naa ngir fas yéene toog taaxirlu li nga xam ne moo di waxtu bi incha allah ci 18e jour fii ci résidence Xaadimu Rasuul bi nga xam te ni moo janoog li nga xam ne moo di jumaa ji ñu fas yéene amal fii dogg waaye nag di ñaanal baax soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café waaye nag di teelal loxo ñëpp rek képp xam ne liggéey yàlla ñoo tax ñu lay taalal loxo baax ci liggéey bi nga xam ne soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café mi ngi koy def diiru li nga xam ne moo di weeru koor gi ku am saako suukar ak leneen nga indi ko